jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net Serigne Mbacké Ndiaye maa ngi lay nuyu monsieur le ministre. maa ngi lay fay di nuyu sama mbokk Bawol yëpp. xam nga boo nee Bawol info moom. da ngaa laal ci sama xol. d'accord monsieur le ministre tey nag. dafa waaw am loo xamante ni tey yàgg naa la ko laaj ndax yàgg nañu def ay waxtaan. waaw invité naa la dégg naa la tamit ci yeneen organe de presse. mu am loo xam ne da nga ko doon plaider. da nga ko yàgg réclamer. muy loo xam ne tey dañu gis ne ñu bari ci ay way politique ñoo ngi koy wax ñu bari ci ay analyse politique ñoo ngi koy wax. même ci réew mi ak ci bitim réew muy amnistie Karim Wade ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall ngir ñu mën a am benn recomposition politique boo xam ne démocratie Sénégal daf ci gën di yokk nga yàgg plaider lu mel noonu yàgg plaider aussi retouru Karim Wade. ci biir loolu. li tax ma woola sax pour ñu waxtaan ci mooy lire naa benn article RFI mu dellu si lire naa Sud du Quotidien ay analyse politique di wax ne ñu amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall baax na ci Macky Sall. L'Observateur fan yi ñu jàll lire naa ko ci Alioune Tine bi ñu ko laajee ci question bi nee na depuis que Ablaye Wade gisante woon ak Macky Sall ci Masalikul Jinaan la ñu waroon a bàyyi Karim Wade mu ñëw ci réew mi. tey jii tamit ci samedi ji koo xamante ni tey bokkoon ngeen langue politique di Babacar Gaye moom tim ma ngi prôné l'héritage politique de maître Abdoulaye Wade ba pare def benn appel libéraux yi ak démocrates yu Sénégal ñu daal di booloo ci seen biir s'unir. mu nekk loo xam ne monsieur le ministre yàgg nga koo wax tey ba nga koy wax nag yàgg na fi mu ne nii ñu bari di ko waxtaanee. bi nga déggee nit ñu di ko waxtaanee waat lan moo ci sa xalaat. waaw li ci sama xalaat mooy d'abord am naa ci mbégte mais damay ree xam nga lu tax may ree. ñooñu nga tudd ñëpp dañ di ay Baye Jagal. Baye Jagal. xam nga Baye Jagal mooy lan. waaw non xoola Baye Jagal xam nga mooy lan. Baye Jagal léeg-léeg daa nga am benn fourneau bu yàqu. voilà. wala nga am benn cin boo xam ne dafay fuq. waaw kay. Baye Jagal waaw non daa fi. voilà xam nga nitu Bawol ngay waxal nag Serigne Mbacké. moo tax ma tibb foofu. xam nga ñooñu dañ di ay Baye Jagal. te man duma Baye Jagal man damay sos. maanaam damay indi lu bees loo nga xam ni du lu may bàkkoo du lu may damoo lu may sante borom bi la. parce que bu la yàlla mayee nga nekk ci langue politique ak politique ni mu mel li ma sama benn rakk ju baax ma di ko ñaanal di ko muy Moussa Diakhaté di porte parole bokk gis-gis lim ma ni woon loo ñu wax daaw jég gis nañ ko daaw loo ñu wax daaw gis nañ ko ren kon loo ma wax ren maa ngi koy séntu déwén dama ciy sant yàlla mais dafa am erreur bu ñuy def man du ma def ay calcul yoo nga xam ni maanaam déclaration yoo nga xam ne dama koy basé rek ci ay jooni maanaam calculer dara pour régler problème mu jooni li ñuy wax opportunisme du ma ko def damay gëstu loo nga xam ni lii wóor na ma ni du jëmmi doomu aadama lay arrangé mais askan wi lay arrangé dafa bokkul nag mi ngi mel ni tey su ma waxee ni man d'accorduma ci ñuy limiter mandat wu président de la république ku gàtt xel dina defee ni Macky Sall la tax may wax te romb na jëmmi Macky Sall romb na jëmmi Massamba ak jëmmi Mademba dama bëgg Sénégal am démocratie boo nga xam ni kenn dootu ko raw ci démocratie ci àdduna man foofu laay waxee kon bu ñu toogee ba jëmmi tey fii ñu toog tey am ñoo nga xam ne tudd nga leen ak ñeneen ñoo nga xam ne xëy na tuddoo leen dellu si ci loo nga xam ne yàgg naa ko waxtaanee baax na ndax dañu doon wax ni quand l'idée pénètre la masse elle devient une force xalaat bi bu duggee ci doomu aadama ci askan wi dafay dal di nekk doole kon li tax man ma di ko wax su bokkul ak ñoom li tax ñu di ko wax du li ëpp solo mooy yàlla na loolu am ndax li ma gëm te gëm ko mooy famille libérale bi ñu wax ñi nga tudd ñëpp ñu naan tey ñi ngi wax retrouvailles de la famille libérale sama frère Babacar Gaye maa ngi koy nuyu parce que yàgg naa ko wax ni mooy nit koo nga xam ne sama yàlla moo ubbi sama xol dugal ko ci que mu am dëgg ak mu bañ a dëgg Babacar sama Babacar la loolu lu yàlla def la tey nëbbuma ko dama koy wax haut et fort mais dama ni retrouvailles de la famille libérale ba ma koy wax ñi nga xam ne ñi ngi nekk ñëpp tey ci camp libéral bi xas nañ ma saaga nañ ma tam nañ ma dem tey ñooñu ñoo ma gën a jege Macky Sall kon waxuma ko woon pour intérêt Massamba wala intérêt Mademba dama ko wax pour intérêt Sénégal parce que boo xoolee tey li nga xam ne ay libéraux lañ ci Sénégal tàmbalee ci Abdoulaye Wade ba ñi ci mujj ñooñu bu ñu àndal nekk benn bloc nekk dans un très grand parti loolu mooy njariñu Sénégal
socialiste yi muy parti socialiste muy AFP tey muy le grand parti de Malick Gakou muy URD ak ñi nga xam ñëpp yi njabootu Senghor lañu àndandoo nekk un grand parti ñi nekk ay marxiste-léniniste xam nga tey ñi ngi feete 100 ans wu Amadou Mokhtar Mbow. yàlla na ko yàlla may gudd fa yàlla na fi gën a gudd fan. yàlla na fi yàlla ko fi yàlla gën a yàggal mais damay fàttali toujours ni 1960 la Sénégal am indépendance Senghor ànd ak Mamadou Dia 60 ba 62 jamono boobu Senghor ànd ak Mamadou Dia bokkoon na ci seen objectif mooy luy opposition ñu faagaagal la parce que histoire nag kenn du ko nëbb kenn du ko gome kenn du ko falsifié dañ koy wax ni mu amee ndax ndaw ñi tey mën cee jariñu loola lan la juróon jamono yooyu tas nañu parti Cheikh Anta Diop ñaari yoon jàpp nañu waa PA yi à l'époque muy Majmout Diop ñoom Amath Dansokho Seydou Sissoko ñii ñu def leen ci kaas bi ñuy daw génn réew mi tas syndicat yi fi nekkoon bu ci mel ni UGTAN nekkoon le plus grand syndicat ñu tas ko bi 62 passé Senghor tàggoo ak Mamadou Dia 1966 Senghor fexe ba jël Amadou Mokhtar Mbow mii tey parce que boobu ñoom dong ñoo fi defoon opposition ci PRA muy PRA Sénégal ñu fexe ba jël Amadou Mokhtar Mbow Assane Seck Abdoulaye li indi leen ci lango Senghor jamono yooya ñu naan leen ay traître ngeen mais ñoom ñu nekkoon ay ñoo nga xam liñ da def gëm nañu ko donc pour dellu si wax ni bu njabootu Abdoulaye Wade àndandoo muy libéraux yi njabootu Senghor àndandoo njabootu marxiste léniniste yi àndandoo nekk benn bloc nekk benn parti ñi nga xam ne njabootu Cheikh Anta Diop lañu ak Mamadou Dia àndandoo nekk benn parti Sénégal am 4 grands partis yoo nga xam ni lii ñu fii si ay 300 quelques partis ci Sénégal dina fi jóge donc man foofu lay waxee loolu mooy njariñu Sénégal parce que lu kenn man fukk ko dàq. waaw mais monsieur le ministre da ngaa yàgg wax tamit retour Karim Wade. absolument dama ko yàgg wax xam nga lu tax d'abord Karim dafa bokk ci famille libérale muy benn ñaareel ba nañu jaare woon ba ñu tëj ko ma jàpp ni jaarul yoon na ma ko doon waxee démb di ko xeex démb tey laa ko gën a xeex comme d'accorduma ci nañu ko jaarale woon fañ ko atte woon muy CREI ga ñu jaaroon ba tëj ko d'accorduma ci démb d'accorduma ci tey te du ma ci d'accord ëllëg kon du ma damay bëgg Karim Wade dellu si waat ñetteel ba di lu am solo Karim donte moo def Karim doomu Ablaye Wade la te nit dañ koy ruse nit te Ablaye def na ci réew mi loo nga xam ni donte doomam dafa wala waxuma sax doomam ku tax ci moom dafa def lu dul noonu sax war nañ ko koo mën a ruse beneen bi ci topp di lu am importance kenn mënul defar famille libérale mu taxaw te Ablaye bokku ci te tant que Karim Wade dellu siwul ci réew mi mbaa boog juboo ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey yore réew mi Ablaye Wade du mën a ànd ci loolu te bu ci Ablaye Wade àndul loolu du am kon benn raison boobu rek sax jaroon na ñu mën a fexe ba Ablaye Wade dellu siwaat Karim Wade astafurlah dellu siwaat dans le champ politique ñu dajale toute la famille libérale te damay fàttali toujours ni keroog bi Macky Sall jëlee pouvoir bi man ak Karim Wade dong ñoo taxaw palais ñuy waxtaan mu wax ci wax ju rafet joo nga xam ne ba léegi mi ngi résonné ci sama nopp yi. ci Macky Sall. mu wax ko ci Macky Sall. mais est-ce que ñoom ñaar amoon nañu relation bi Karim bi jamonoy Ablaye Wade bi Macky Sall yi nekk. bu dëgër relation bu dëgër. moo Karim ak Macky Sall. bu dëgër te ku wax dëgg te xam nu mu demee xam nga ni même pour Macky Sall doon premier ministre Karim Wade joué na ci un rôle important keroog boobu ma lay wax muy le 25 mars boobu. Karim Wade ni ma mais Serigne Mbacké tu sais que je vais te surprendre man ko pourquoi mun ma je suis très content que Macky Sall soit élu man ko ah bon mu ni ma en dehors du président Wade il est meilleur que tous les autres mun ma et puis tu sais une chose man ko oui mun ma tu connais ton papa là Ablaye la doon wax man ko oui mun ma il va tous nous demander de nous ranger derrière Macky Sall kon bañu ko woon na mu ko waxe woon ñetti fan lañ ci teg Ablaye woo ñu conseil des ministres yéen ñëpp jàppale leen Macky Sall c'est votre frère bu leen ko xeex kon jaadu na tey Karim Wade mën a bokk ci retrouvaille boobu bu loolu weesoo bari na ñoo nga xam ne tey seetuñu Karim Wade man naag mënul seetuñu baax naag baaxul seetuñu jub naag jubul xam nga lu ñu seet doomi Ablaye Wade te gaynde du jur xar. mais est-ce que yow jàpp nga ne man na. man jàpp naa ne man na. est-ce que tamit jàpp nga ne tey est-ce que Serigne Mbacké Ndiaye lu ma am firnde la. jàpp nga ne Karim man na. man na lu ma am firnde la man. luy firnde ji. liggéey ak moom ànd ak moom tukki ak moom gis relation yi mu am gis ni muy traité ay dossiers gis réseau relationnel bi mu am loolu moom werante wu ma ko xam naa lu may wax mën na bari na fi ñu fi tëbaka dal di cil kilite egguñu Karim ci we
d'accord léegi monsieur le waaw ministre xam nga tamit tey par exemple tey man ñi ma dégg ñu wax ci na bu ñu amnistie Karim ak Khalifa Sall dañu am benn recomposition politique ñi koy wax sax en général li ma jàpp mooy dañuy faral di wax ne Ousmane Sonko mii lëmbee jamono ji bu ñee ñëwee dooleem dina wàññeeku mais yow ba nga koy wax configuration bi ñu nekk nii boobu sax wala jamono ji fi politique amagutoon waaw nga ko doon moo wax tax ma wax la dañoo ay bàyyi jagal lañu. waaw d'accord léegi léegi est-ce que tey yow jàpp nga ne Karim Wade tey bu ñëwoon ci réew mi ndax tey Karim Wade ay la yëwan bi ñu ko tëjee ci kaso bi ñu bari xeexle nañ ko ñu bari jàppale nañ ko ñu bari tamit xoole nañ ko ki nga xam ne mooy baayam di Ablaye Wade ndax loolu tamit dafa bokk ci ay réalité Sénégal am na ñoo xam ne comme ni nga ko waxee sànq xooluñ ba xam Karim jàng na xooluñ ba xam man na mais Ablaye Wade tax tey est-ce que tey bi mu demee aussi bi muy dem dafa fekk ñu bari xeexal ko ay at am ñoo xam ne tëj nañ leen ci kaso bi am ñoo xamante ni faatu nañ ci ginnaawam Karim génn ay dëj yu baree bari xew ci ginnaawam mu génn rek dem ci jour boobu noonu ñu bari tamit bu ñu waxantee dëgg am nañu déception ci mbir moomu Karim dina ñëw Karim du ñëw Karim dina ñëw du ñëw loolu tamit am ñu bari ñoo xam dem nañ ba sonn ci mbir moomu fi mu toll nii bu Karim ñëwoon tey est-ce que jàpp nga ne dina am benn dayoo ci ëtt politique gu Sénégal. waaw xam nga nit day am lu muy weesale boppam dafa am lu muy jéggale am lu muy jëllale bu dee ne njariñu askan wi ko tax a jóg. man ku ma xas mbaa nga saaga ma Karim Wade tax nga xas ma wala nga saaga ma ndax ba may jóg di dugg di génn di dem di yéeg di wàcc di lijjanti ñama doon lijjanti Karim Wade xamoon na li may dox Abdoulaye xamoon na ko waaye ñeneen ñi xamuñu ko woon kon ña ko xamul woon doon ma xas ak doon ma wax ju ñaaw comprendre naa leen ndax xamuñu li ma doon dox lan la mais Karim Wade moomu ma taxoon ma di ko def ñu di ma xas ak di ma saaga mais mun naa la révéler fii tey ni ba mu demee léegi jëlul benn yoon téléphone woo ma ni ma ne grand na nga def te pourtant terewul position bii ma am ni ma am ko te du tey laa ko jëkk am ndax njariñu askan wi moomu ñor Karim wax ak man ak bañ a wax ak man Moussa bañ a wax ak man ak Demba wax ak man ñoruma xam nga li ma ñor li ma gëm ni lii mooy njariñu askan wi te gëm naa ni et puis am réew mënuñu woote ni kaay leen ñu ànd juboo kaay leen ñu defar réew mi ba pare seet ku mel ni Abdoulaye Wade parce que su ma nee Karim di Ablaye Wade ma seet ku mel ni Ablaye Wade sippi loo xam sànni fële ni ko bokkoo ci woote bi ñuy woote Khalifa Sall mi ngay wax tey Khalifa suñu xarit la mbokk la lépp la même bu dee ni bokkuñu obédience politique dañuy nangu ni dafa am ci Sénégal ñoo nga xam ne Khalifa Sall la ñu gëm la tax ñu gëm ko ñoo ko xam bokk na ci langue politique gii tey ñu fi gën a yàgg au plan politique am lu mu xam am lu mu man te dama lay fàttali ni fu mel ne Afrique du Sud bi apartheid jeexee dañu taxawal benn commission réconciliation et paix dajaloo kenn ku nekk la nga def ñu la yow kat yaa def nangam ak nangam waaye réew mi jéggal na la ndax ñu mën a ànd doon benn Sénégal ñun egguñu foofa ay réeróo yu sew sewaan nañu am au plan politique nit yàgg naa dugg kaso génn juboo ak ñamu àndaloon Abdoulaye Wade dugg na ñetti yoon ba ñeenti yoon kaso ci nguuru Abdou Diouf terul mu mujj nekk ministre d'État dans le gouvernement de Abdou Diouf kon di toog di wax naan ay dëj am na fee ay lii am na fee lële am na fi Karim ñëwul Karim defal lii deful lële peut-être ñi koy wax am nañ ci raison du ma leen ko reprocher am nañu raison bu tax ñu wax loolu mais terewul gëm naa ni Karim wàcc ci réewum Sénégal mii ñëw bokk ci Sénégal gii ñuy tabax am ay relation mu indi ko ci réew mi am ay connaissance mu indi ko ci réew mi donte àndul ak ki jiite réew mi it njariñu Sénégal lay doon. mais dayo politique loolu mooy li ma gëm mais dayo politique. waaw mais xam nga dayo politique dañ koy tabax waaw xam nga wax nga kaw Ousmane Sonko léegi. waaw Ousmane Sonko dem na parce que dafa am ay circonstances ay jamono loo nga xam ni dafa am loo nga xam ni nit du ko tabax jamono koy indi Ousmane Sonko dem na élection législative plus fort reste la nekk député amul woon sax nombre bu ko may mu doon député du dëgg la ñu jógee ca dem élection présidentielle li jamono indi élection présidentielle boobu mooy am nañu doonoon candidat bëggoon a doon candidat mujj ñu ko doon ñooñu daw tafu ji ci ginnaaw Ousmane Sonko kon bu fekkul woon ni parrainage boobu am na ba ñi bëgg a doon candidat yëpp doon candidat waxuma ni Ousmane Sonko du doon troisième waaye kon du am 15%.
waxuma ne Idrissa du nekk deuxième waaye du am 20%. mais ñi nga gisoon ñu bëgg a doon candidat jëlal ku mel ni Malick Gakou jëlal ku mel ni président Pape Diop jëlal ku mel ni Hadjibou Soumaré ak ñeneen bëggoon nañu doon candidat mënuñu ko doon seeni voix dafa reporté ak Khalifa Sall mii seeni voix dafa reporté wu soit ci Idrissa Seck soit ci Ousmane Sonko kon jamono moo indi loolu kon Karim Wade tey bu fekkoon ne wàcc na Sénégal dëgg la xëy na am na loo nga xam ne PDS eggoon na fa bu ñu waxantee dëgg PDS googa nekkatu fi am na lu PDS manoon ba Karim Wade di génn réew mi parce que ba muy dem ñi nga gis fi ñëpp dañu ànd doon di ko jàppale bu ñoom Omar Sarr ñoom Babacar Gaye mii ngay wax ni léegi ñoom Modou Diagne Fada Farba Senghor Pape Samba Mboup ñëpp dañu àndoon di ko jàppale ñooñu nekkatuñu fi tey bu Karim Wade wàccoon tey ñooñu doo leen gis ñu di ko jàppale mais dina am yeneen sénégalais yoo nga xam ne tey xëy na ñi ngi ci PDS ñii nekk ay karimis ñii bokkuñu fenn mais bu Karim nekkee ci langue politique bi def li mu war a def dina am mbooloo mu ko jàppale est-ce que majorité lay doon wala minorité lay doon loolu du man maa koy wax. d'accord léegi wóor mooy dina ay sénégalais yu ko mais tey est-ce que monsieur le ministre ci politique. ak ci histoire politique. jàpp nga ne bis mënoon naa ñëw Karim Wade ñëw ànd ak président Macky Sall. ak yomb. yomb na lu yomb la. ak xoolal bis bu ñu toogee ñoom ñaar ma ni. waaw. bis bu ñu toogee ñoom ñaar bokk café naan. waaw. bisu keroog loolu ngay wax am. mais loolu dina yéema de monsieur le ministre. yéen lu yomb la xoolal ma ni lu yomb la. mais est-ce que amul ñu nekk ci entourage su Macky Sall ñu nekk ci biir gouvernement wala jege ñaale Macky Sall ñoo xam ne ñoo xajoowut ak Karim Wade est-ce que loolu jàppoo loolu. loolu mënuma wax ne am na wala mënuma ne amul waaye li ma wóoru mooy su ko Macky Sall bëggee def ko te kenn mënu ko tere su ko Abdoulaye Wade bëggee Karim Wade bëgg ko def ko te kenn mënu leen koo tere xam nga léeg-léeg damay dégg ñu naan entourage damay ree su ma ko déggee parce que man xam naa lan mooy entourage xam naa ban influence la entourage am ci patron loolu lu ma leer la donc amul kenn ku nekk tey ci wetu Macky Sall ko nga xam ni Macky Sall bëgg na def dara yow nga mën ko teree def amul du kenn laa la wax nag ñoom ñëpp xam naa leen xam nañ ma ñu ngi may dégg du kenn ci ñoom ku ko mën. mais est-ce que jàpp nga mën nañ ci ànd rek mën nañ ci bañ a ànd loolu beneen affaire la. waaw d'accord léegi mais est-ce que monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye jàpp nga ne fi ñu toll nii ndax président Macky Sall ci ay xibaar la que ne mu ne moom ubbi na daal ay buntam ngir waxtaane lu jëm ci mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall ndax jàpp nga ne tey ñooñu mën nañu leen amnistier balay 2024 incha allah. waaw xam nga amnistie nañ fi ñu rey nit am déet. waaw dëgg la. jeex na looloo gën a garaaw xanaa. mais est-ce que fi na nii li nga gis lii li nga dégg nii. li ñu ruumandaat lii affaire yi xew nii est-ce que jàppoo loolu. ndax jàpp ma lan que loolu war na mën a am. waaw maanaam ñoo ngi ci yoon wi jàpp ne ñoo ngi ci yoon wi. mënumaa jàpp lu dul loolu ndax moo mës a nekk sama bëgg-bëgg ma di ko dox di ko wax président Macky Sall di ko bind ci journaux yi di ko wax ci rajo yi di ko wax ci télévision yi. d'accord te it la may wax xam naa ni ko tubaab yi waxee c'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd duggul ci nopp ku tëx ci ay doomu aadama yoo nga xam ni dañuy gis jaaral di dégg ci seen nopp lay dugg. léegi monsieur le ministre ñu jeexale nag ak médiation bi nga xam ne gis nañ ne khalife général des mourides ma ngi koy dox ak point yi nga xamante ni ñenn ci opposition bi wax nañu ko yow lan moo ci sa xalaat. d'abord rafetlu médiation xam nga lu tax léeg-léeg ma dégg nit wax joo nga xam dama naan ñàkk xam-xam moo tax ñu di ko wax. Sénégal du France Sénégal du Amérique li ñuy tuddee laïcité la ko sos France bokkul ak Sénégal ñun damay wax toujours ni diine bi mu ñëwee ci Sénégal xam nga lenn dong la ñu dollil mooy gëm leen Mohamed loolu la ñu diine dollil leneen lu mu mënti doon diine dañoo fekk ak moom parce que suñu cosaan ak aada lu mu ñuy tere bul wax lu dul dëgg bul tooñ bul jël yi fi jàmbur nangam ak nangam loolu mu ñuy tere bi mu diine ñëwee moom la dëggal kon kilifa diine yi nga xam ni dañu fi nekk ni ma koy waxee nekk ay régulateurs sociaux parce que nit ki bu fekkee ni boo amee doom moo lay tuddal booy takk jabar moom ngay woo bu sa mbokk génne àdduna moom ngay woo booy wut dara sax ci moom ngay dem booy wote élection ci sëriñ ba ban candidat nga fi mas a gis muy dem élection demul warul sëriñ si ban nga ko gis. gis ma ko fii de. tàmbalee ci Senghor mi doon catholique
te xam ni jullit yi ko gën a jàppale kon ki nga xam ni booy wut mbooloo booy wut ku la woteel ci moom ngay dem tàll ko ay loxo ni ko sëñ bi jàppale ma mu jàppale la ba nga am li ngay wut la ngay wut ña ngay jiite di ay taalibeem di njabootam kon jaadu na soo demee ba réew mi jaxasoo sëriñ boobu mën a yëkkati kàddoom parce que ña ngay jiite njabootam ngay jiite ba nga bëggee wote moo la jàppale ñu fal la kon dama koy rafetlu lu sëñ Mountakha def yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi te wér muy defit boo nga xam Sénégalais yëpp rafetlu nañ ko. maintenant li nga xam ne rafetlu ma ko mooy dégg ay nit parce que kilifa boo waxee ak moom ba noppi da nga koy doyloo toog déglu ko dégg ay nit ginnaaw bu sëñ bi waxee ba pare ñu yëkkati ay kaddu bu ñu libéré wul déw dinañ def nangam bu ñu deful lii danañ def nangam te nga wax ak kilifa gi am lu mu santaane ñëpp war cee tënku loolu laa wax ne bu amee ku ko wax njuumte la nañ ci dellu ginnaaw te rafetlu taxawaay bi sëriñ bi am rafetlu doxalin bi nga xam ne aussi président am na ko rafetlu doxalin bi nga xam ne opposition bi am nañ ko bi sëriñ bi àdde waxee ak ñoom Sénégal noonu lay doxe te it man li ma gëm te gëm ko muy réew mii di réewum sëriñ Touba di réewum Alaaji Malick di réewum Baye Laye di réewum Baye Niass di réewum Amary Ndack Seck am na loo ku fi bëgg a indi ci sa kaw lay këpp ku bëgg a gëmloo nit ki lu nekkul ci yow it yàlla moo lay weer loolu it nañ ci bàyyi xel ku mënti doon muy man muy sama morom boo bëggee gëmloo nit ki loo nga xam ne lii du dëgg rawati ga gayaay ko ci diine yàlla moo lay weer. d'accord kon médiation bi rafetlu naa ko lool. waaw jërëjëf monsieur le ministre ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. maa ngi lay sant bu baax di sant mbokk yi ñu déglu yëpp. jërëjëf di leen ñaanit ku ci dégg kàddu gu juunu rek ñu jéggal ñu ko suñu yéene mooy wax lu baax wax luy defar. jërëjëf. jërëjëf mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñu doon déglu ci baolinfo.net ñoo ngi invité woon Serigne Mbacké Ndiaye ancien ministre yoroon fi tamit kàdduk maître Abdoulaye Wade ñu koy sant di ko gërëm yéen a ngi woon ci baolinfo.net jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm.